mbaa yéen a nga ca gaay tey ji ca jam ñaajo la ñuy daje ji ngir waxtaan ngir xool dëgg ban date la ñuy jàpp ngir amal élection présidentielle yi fii ci Sénégal maa la ko wax de bés bi le jour ne xanaa kay soppite daal am ci waaye ci fukki candidat juróom-ñeenti samp seen dënd ci bopp réewum Sénégal fukki ak juróom benn yi ñoom ñëpp nee nañ duñ ca dem ay waay problème yaa ngi démarré de même bu dee jëwri gu ñu dénk wàllu biir réew mi karange gi maître Sidiki Kaba ma ngay dëggal ne moom njiitu réew mi Macky Sall tey ji suba ji fukki waxtu ak benn su jotee dina dalal fukk ak juróom-ñeenti candidat yi samp seen dënd ci élection présidentielle yi te conseil constitutionnel daal dëggal ko midi moom président Macky Sall dara nag rëkkale yi nga xam ne ñoo jàllul bay samp seen dënd ci élection présidentielle 2024 yi yëgle kaay groupe immédiat bi ne nga yëg nga ñàkk yëg waa FC 25 nee nañu dialogue bi nu sumb ci Sénégal duñ ca dem duñ ca yable ndax priorité dëgg bi kay moom président Macky Sall mooy mu jàpp tax élection présidentielle yi ñu def ko te jàll ci leneen bés bi le jour na lii kay comme référendum ndax bu ñuy naan wii ña des nag naan non lépp nag jëm ci dialogue bi nu sumb ci Sénégal moom baadoola ci bés bi le journée problème bi kay te jaralaaj dëgg kay mooy élection présidentielle yi kay ku ne xam na ni mën tam ci weeru mars bi léegi kay li am ba des mooy ginnaaw dialogue bu ñu woote ci Sénégal danañu xam dëgg ndax ci weeru avril gi mai mbaa juin lañ koy amal fii ci réew mi Le Quotidien en tout cas daal moom njiitu réew mi Macky Sall ma ngay doxal de jamono jooj nag l'opposition bu Sénégal amal dëj électoral dëgg fii ci Sénégal ni ki démb bés bu ñu jàppoon ngir amal élection présidentielle yi fii ci Sénégal nga xam ne waxtu wi kon war nañu xam dëgg kan mooy wutu président Macky Sall ci boobu réewum Sénégal yëgle kaay bi ne week-end wi daal réew mi yëngu na ndax gars yi ànd ak Macky Sall ñu doon yëngal ci bii boor l'opposition bu Sénégal doon yëngal ca bee boor Walf Fadjri ne waa sunu élection kon tey ji dinañu saisir conseil constitutionnel ngir mu jàpp dara élection yi ndaxte nee nañu dialogue bi ñu woote ci Sénégal duñ ca dem duñ ca yàble bañ nañ ko ba sax ba lettre d'invitation bi ñu leen jagleel ko xotti teret ngir fële seen làkk dem wuy de ci dialogue bi Bougane Gueye Dany ci Walf Fadjri ne moom njiitu réew mi Macky Sall dialogawul de Déthié Fall ne moom président Macky Sall kay bëgg-bëggam dëgg mooy gën ñu féewale docteur Abdourahmane Diouf njiital awale ne dialogue bi ñu woote tey ak ëllëg du ci dem Source A FC 25 kay amal nañu seen vote symbolique ndax niki démb lañ ko jàppoon ca xaar yàlla waaye nag alkaati ñoo leen mayul fu ñu yeqee seen nàkk mukk la lay wax ndax gaay ay grenade lacrymogène leen tuur tasaare xew bi ba ñoom ñëpp ci Walf Fadjri lañu teere ji Les Échos ni gaay yëpp kay dañoo wan ginnaaw njiitu réew Macky Sall ginnaaw dialogue bu mu woote ci Sénégal ni ki tey ji jàpp ëllëg ci talaata gi Les Échos ni bu weesoo Amadou Ba Idrissa Seck ak Boun Dionne fukk ak juróom benn candidat yi ñoom ñëpp nee nañu duñu wuy ji président Macky Sall ginnaaw dialogue bi mu woote ci Sénégal yëgle kaay bi ne Anta Babacar Ngom nee na du dem Aly Ngouille Ndiaye nee na du dem Aliou Mamadou Dia nee na du dem Mame Boye Diao nee na du dem Khalifa Sall nee na du dem Boubacar Camara nee na du dem Déthié Fall nee na du dem Pape Djibril Fall nee na du dem Thierno Alassane Sall nee na du dem professeur Daouda Ndiaye nee na du dem Cheikh Tidiane Dièye nee na du dem Habib Sy nee na du dem Serigne Mboup nee na du dem El Hadj Malick Gakou nee na du dem Mamadou Lamine Diallo nee na du dem Bassirou Diomaye Faye nee na du dem lii yëgle kaay bi ne waxtu wi kay waa Pastef ñoom ci féewaloo dëgg la ñu nekk ndax dialogue beeg amnistie bi ni jaaba jonge fi ci réewum Sénégal moo xar ñaar parti bi vox populi ne dialogue bi ñu sumb ci Sénégal kay moo xar ñaar réewum Sénégal ndaxte moom dialogue Macky Sall bi féewale na ñaar candidat yi samp seen dënd ci élection présidentielle yi lé tasar candidat spoli yi xar ñaar société civile bu Sénégal Déthié Fall ci vox populi ne ku bokk ci dialogue bi nag mooy jàppoon ne jël nga paaka jam ko ci constitution bu Sénégal ginnaaw coup d'état constitutionnel bi nga xam ne le président Macky Sall samp fii ci Sénégal moom njiital coalition Déthié Fall 2024 nee na bëgg-bëgg njiitu réew mi mënta sut mukk dogalu conseil constitutionnel Khalifa Sall feelu ko ci wet gi nii duñu may mukk la lay wax ni njiitu réew Macky Sall yoon wuy jaar ngir reprendre processus électoral bi lépp la lay wax professeur Moussa Baldé ci Tribune yéene kaay ne li war dëgg kay mooy képp koo xam ne patriote nga ci Sénégal nga dem wuy ji dialogue njiitu réew mi Macky Sall laas ne ministre enseignement supérieur kay nee na wax na ci date bi wax ci chantier université yi ci Sénégal wax ci manifestation ba ci dialogue bi nga xam ne ma ngay sàkku gaay yi yëpp dem wuy ji woote président Macky Sall bi bés bi la journée Ahmed Youssouf Bengelou nekk président conseil départemental bu Kaolack nee na ma nga rafetlu bu baax a baax dialogue président Macky Sall woote ci réew mi ndaxte nee na li war dëgg kay mooy ci dialogue bi mënees na cee jaare dëgg ngir réeróo ak ñàkk déggoo yi yëpp saafara am ci ba noppi wëlbatiku ci woo gaay yi yëpp ngir ñu dem wuy ji président Macky Sall ginnaaw dialogue gi mu sumb tey ji ak ëllëg ci Sénégal Ahmed Youssouf Bengelou ne bu ñu bëggee génn ci crise bi ak jafe-jafe yi réew mi nekkee waxtu wi kay foo gaay yëpp dem wuy ji dialogue bi ngir ñu waxtaanee réew mi kese xool yoon wu ñu jaar ngir jàmm dëgg del soir fii ci Sénégal bés bi le jour de manifestation Macky daanoo kër ñoomal barki démoo njaay ci Ndakaaru capitale bu Sénégal waa APR nag nee nañu léegi nag dootuñu bàyyi mukk tere bi ak opposition bu Sénégal ndaxte Amadou Niane jiital COJER Ndakaaru ak i gaayam nee nañu activité nag léegi dañ koy wéyal fii ci Sénégal ndax dootuñu bàyyi mukk muy sedd te dinañu wan président Macky Sall nag ni wéetul mukk ci réew mi ba noppi fësal seen jàppandal jëm ci Amadou Ba mi doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar l'informateur ne ginnaaw collectif Macky daanoo kër Macky daanoo 20 samp na fii ci Sénégal ndaxte Thérèse Faye Diouf nee na Fatoumata Tall Jéggi Diop ak seeni naataangoo nee nañ kon samp nañu taxaw tem la lay wax nii ndaxte nee nañu léegi nag balaa kenn di yegg ci njiitu réew mi Macky Sall daga jaar seen kaw ba noppi ñoom jigéenu Macky Sall yi kay nee nañu dootuñu nangu mukk ñuy song président Macky Sall ak song gi fépp
fépp mu mën a jóge Abdoulaye Sylla ne woote président Macky Sall bi jëm ci dialogue bi kon dina ci wuy ji ngir tabax koom-koomu Sénégal gu dëgër këj koom-koom goo xam ne dina mën a taxaw réew mi taxaw ndaw ñi jigéeni Sénégal gépp la lay wax njiital domaine Mamadou Gueye moo xëy di weddi kàddu professeur Cheikh Omar Diagne yi nga xam ne ci jàkkaarloo taskatu xabaar yi leen toll ci ñaar fukk ak juróom-benn junni hectare le président Macky Sall jël jébbal ko Franck Timis te loolu lépp bu nga xaymaa jege na juróomi milliards moom Mamadou Gueye ne suuf soos nag ba ñu koy jébbal Franck Timis nag loolu ci jamonoy Abdoulaye Wade la woon te nag lu toll ci ñaar fukki junni hectare la te ñu ngi ko jébbal ci 2011 te jamono jooju nag président Macky Sall nekk gu woon ci bopp réewum Sénégal le quotidien daara ju kawe ji fii ci Ndakaaru université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru dina ubbi buntam ni ki tey ji njàng mi ak njàngale mi ci teewaayu ndongo yi lépp door Walf Fadjri ne ay blessé de guerre nag ñoo nar a nag dem ba ca palais ba taal seen bopp laa lay wax ni ay waay li tamit mbaa jàmm la ndaxte ñoom gars yi neen yu lépp loo xam ne diggale woon ci président Macky Sall ak gouvernement bi gars yi sàmm tawuñu ak ñoom lii moo tax ba ñu ne danañu dem ca palais ba taal seen bopp ñu bàkku jëm ci lamb jax sunu lamb yëglekaay bi ne Albourakh ak Gaston Production ñooy xëccoo jàkkaarloo rëg-rëg ak Boy Niang 2 bés bi la journée bay di amaat di doom ci dem ci yàlla Ahmed Amar la ñu fekk mu faatu ci anam yu doy waar vox sobi ne benn waaye moo ëmbal benn xale bu jigéen ca barke ji bàyyi xale bu jigéen bi ak magam ji wala ba di ko jàpp waa ji dóor ko ba mu deemee da ngay seet